Guys, what up guys? What's up everybody? Sama guy. Eh Penda, what's up? Ya Penda, dama la bëgg quoi parce que yaa sama yaay la bëgg tur. Ya dama la bëgg parce que yaa sama yaay la bëgg tur quoi Penda. Mais anduma ak Macky Sall de man Sonko ba xëy de. Man su ma nee trahir Sonko yàlla naa xëy AVC. Sama guy. Before going further, allow me to introduce myself. I go by the name of Malachon. I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. maa ngi nii si mbaaru Moodu wax gaa yi nga defaat gën a dëggal. Gars yi maa ngi toog ak Tam waaw Tam ak kii Cheikh Faye ñaari dóorkat ne formé benn parti bu ndaw pour Macky Sall wala ñu si Sénégal léegi lépp ay dóor la ba sama gars yi di ko may Ali Ndaw sama gars yi ñoo am seen sama sage du com di ko may dëggul from Belgium Fadel Faye Dramé di ko may ñëpp bon tey sama gars yi lu may wax mooy tey damay wax si maanaam les footballeurs pro quoi. Pourquoi certains footballeurs pro sont pas intelligents ou sont idiots? Man daal xamul ko mën a ba xam ban qualificatif laa leen jox quoi. Waaw ma Cheikh la ma ma gëlaal Cheikh Cheikh may ma part tamit dama bëgg partie émission bi. waaw day gis benn jour nawetaan quoi. waaw muy football nawetaan. di galère football neem gi. football goy gi. bu dammee élastro la ci football garab gi. bu dammee xool élastro la ci taf. waaw bu football si mu am glace la ciy teg. sonn carboté. les footballeurs boobu noonu day xëy signé pro. dem Europe. yaa ngi dem Europe commencé laal ay millions rek mais dafa mel ni ay suba yi naka moom nice ku looy ñu ngi ñëw waaw yaa ngi dégg footballeur boobu noonu day mel ni bu commencé laal million rek day amee Alzheimer quoi dañ koy def lavage de cerveau day fàtte maanaam lu mu ginnaawam lay fàtte quoi day am ay ngalam ay vogue exemple et comme ñu fekk benn boy bu baax ñu takk ko waaw ku yem si yaayam mais nu nga def de dañuy fekk ay jigéenu vogue jigéenu ngalam jigéenu boîte yi quoi boo yoo xam ne li nga naan ay gold digger lañ quoi maanaam ay kii lañ ñu ko wax sax comment dire sax ni ñu koy waxee noonu sax man mooy boy yi xam ne fa mu dara ñu fa ne rek anglais bi gold digger lañ koy wax quoi mais français laa xamul ni ñu koy waxee noonu quoi tu vois arriviste lañu voilà ñooñu lañuy topp boy yooyu ñëw kii leen ñu takkal leen def communauté des biens bu ñu dawalee tuuti 56 ans booy bi demandé divorce te xam nga Europe dañu may jigéen ñi doole boo defee divorce affaire bi nga ruiné wu loolu moo dal ay éboué ay gars yu bëri quoi dañuy Olivier Capo joueur yu bëri loolu moo leen dal Tunisie ba loolu la xam nga lu mu ko sabar footballeurs yi ñoom ils sont intelligents sur le terrain mais en dehors xam ne ay dof lañ quoi du ñëpp nag mais ñi sëpp noonu ñu mel quoi mais loolu waral loolu si xew. même ñoom c'est des arrivistes parce que loolu moo koy waral. waaw. ah waaw. avec leen dab quoi gars yi leen dab quoi. ah. am na ñoo xam ne du ñor xaalis. non mais non pour man boo dundee amoo dara soo amee da nga war a xam ni nga koy téye. loolu du ñëpp lay jëriñ. non ma daal bëggoon naa comprendre lu footballeur di con quoi ah. mais dañ see am tamit ay conseils. non pas nañ ko am sax mais ñun dañuy con quoi. ils sont pas intelligents. non bu doon ay jigéen non dama ne ils sont intelligents dans le jeu mais en dehors c'est des vrais ignorants quoi loolu dafa bëri quoi Cheikh man loolu dama métti trop quoi da ngay jógee Thiès wala nga jógee Tëngéej ah football ci terrain kekk yi amee cheveux yi lu nekk am ko sa yaay di waaw galère quoi doo ndékki non ma loolu dama métti trop quoi ah boy dama la ñëwaat bon appétit sama gars yi loolu la woon quoi léegi nga xam ne lu tax ngeen war a ma lu wax footballeur yi dee quoi eh Cheikh bu demee deuxième sujet bi xaaral ma ñëw léegi sama gars yi bëgg naa leen léegi waaw footballeur yi ngeen jéem a yeewu quoi vraiment seen affaire yi moom sonn ma trop quoi